foofee sa Kayaar juróom-ñaari nappkat la parti démocratique sénégalais karimistes yi maanaam ñi nga xam ne ñooy karimistes yi nekk ci biir parti bi seen bëgg-bëgg wala sax la ñuy ñaawlu moo di parti bi na nu ko yoree nee nañ gestion bi dara baaxu si ñoom nag lu ñuy réclamer moo di ñu jële fa ki nga xam ne moom mooy Saliou Dieng te nag ñu xool benn responsable mag daal di koy teg ci parti bi ndax parti bi léthargie bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jamono ji ay benn ñaar ngay dégg ñuy yëngu ku si mel ni Doudou Wade Mame Diarra Fam ak Wara Wade Sarr sama yaay ji ñoom rek ngay dégg ak Tons Daouda Niang ñooñu rek ngay dégg ci parti bi donc loolu moo tax ñu ne parti bi faw ñu téyewaat ko yëngalaat ko ndax fi ñu jëm ay législatives la cri de cœur bu collectif des gouvernements scolaires bu département bu Dakar wàcc nañu ci mbedd mi ñoom it ñu ngay bëgg la ñu bëgg moo di examen yi nga xam ne yaakaar naa ne léegi ñu yegg si di juin juillet loolu ci boppam ñu daal di koy dàq ndax nag quantum horaire bi impacté na ba noppi loolee la yéenekaay bi génne tey jii ñu ñëw ci direct news hommage d'un fils à son père nee nañu nag doom bu demee ba dara jaal nag bàyyi ça daa mel ni wàcc na de te fu mu nekk nii Macky Sall lu mu def nii bàyyi ba la ko defal di alkaan ma Samba borom jam-jam ya sa gànjul moom waaw ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr El Hadj moo ko mën a wax El Hadj Ahmed Aïdara monsieur le maire ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr donc moom mii la ñu tuddee doom ji nga xam ne moom la ñu am say stade bu Diamniadio stade omnisport bi nee nañu nag président Macky Sall kon nag dara jaal na bàyyam waaye li ma si jaaxal délégation bi est-ce que yeneen ay rakkam dinañ sa bokk est-ce que Sindiély Wadji dana ñëw est-ce que Karim Meïssa Wade dana ñëw ndax Viviane Wade Tata ndax dana ñëw am déet li ci kanam raw liggéey yàggatul dara ngoon la ASP yi nga xam ne dañu leen rajjee woon Mamadou Fofana défendre nga leen fii le député du peuple Birahim ñoom ñëpp défendre nañu leen fii dafa mel ni dugalaat nañu leen donc dañu leen réintégré ñoom ASP yi nga xam ne ñoom ñoo doon grève ba ñu rajjee leen woon dàq leen ci li nga xam ne moom mooy corps bi ñu ñëw ci 24 heures Macky cherche l'atout de choc jamono ji rapprochement la ñuy xool comme président Macky Sall dafay def ay rapprochement yu nga xam ne nii day fexe ba jël waa Yewwi buux leen na le jël ni mu buuxee waa Yewwi buux waa gëm sa bopp di bugaan ñoom ñëpp ñu buux leen teg na le ngir nag tëgg lu nga xam ne nii législative yi ñu dëgmal dana taxaw am taxawaay bu dëgër taxawaayu guy gi wóorul parce que guy gi dañu ko sempi fan yi Reug Reug da koo sempi donc wérul woon kon nag na taxawaayu Balla Gaye wala taxawaayu Tapha Tine donc waa benn bokk taxawaay boobu la ñu bëgg fu mu nekk nii nga ne yow dégg bu la guy gi déggee guy gi daa feebar ci diggante arrêté ci diggante bi waaw Reug Reug da koo sempi daa feebar les AFP donc ñoom ñi ñu rajee woon ñëwaat nañu président Macky Sall fu mu nekk nii de lépp lu nga xam ne Abdou Diouf defoon na ko Léopold Sédar Senghor defoon na ko ak ki nga xam ne moom mooy Mame Abdoulaye Wade ñoom ñëpp jël na seen def googu yëpp teg ne ndax def na lu kenn defagul pour le moment mu di darajaal ki nga xam ne moom mooy président Abdoulaye Wade mi nga xam ne yaakaar naa ne Sénégalais fu mu nekk nag nee nañu namm nañu ko sunu maam ji Rewmi Quotidien Macky honore le PDS qu'il avait donc savamment déconstruit ñëpp xam nañ ne nag moom président Macky Sall bi mu ñëwee defante ndax waa parti démocratique sénégalais ndax boo jëlee Karim Meïssa Wade ne ko ràpp ngeen xaar ba xaaju guddi ngeen waxtaan li ngeen di waxtaan xam naa noonu la demee waaw ndax ñoom Mansour Diop ñi nga xam ne ku si nekk moo ngi taxawoon ci benn coin Birahim Touré nekkoon ci rajo bi naan non kii nu mu tudd El Hadj Ahmed Aïdara taxawal ci corniche bi foofa na del déglu Géejawaay ndax amul kii ndekete yu ndax nañu leen waa ji xam kenn xamul ndax si souterrain la ñu ko jaarale kenn xamul na dafa seey en tout cas yeewu nañ gis ko du bàyyi gars yi dañoo mën a couvrir rek gars yi ñi fi ñu leen jaarale sax xam seen liggéey rek moo tax ñibbisi yomb ko de ku dem na butu ñëpp ñibbisi bi buy ñëw tamit da ngeen di jékki-jékki rek gis Karim Meïssa Wade di yeewu taxaw si buntu këram dëgg la de waaye yow du ko kase na mu demee woon lay ñëwaate bu muy dem tàgguwuñu buy ñëw duñu tàggu loolu moom dafa lee xanaa ñoom seen biir ñu tàggunte ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon dossier bi ñu ñëw ci l'évidence Madické Niang Pape Diop mu mel ni kon jamono ji rapprochement bi ay mën nañ wax transhumance la wala fu mu nekk alliance lay doon ndax nañ ña nga xam moom Madické moom nee na woon bàyyi na moom lépp luy politique je pense que noonu la Pape Diop gis nañu ko te puis xam nañ ne peut-être moom diggante moo góor gi ba tey deret jaa ngi daaw ba léegi donc day gën a yombaat rek rapprochement bi Macky Sall cherche un but pour lan jëm ci inauguration li nga xam ne moom mooy stade bu Omnisport bu Diamniadio ñëpp nag jàpp nañu ne kon nu mu ko tuddee ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade ay dóor la rek dóor la ndax bëgg na xëccaat paa bi ngir yokk dooleem ndax
ndax nag législative yi ñu dëgmal ak 2024 yàggatul dara même moom bu sampuwul dina wut ko mu samp te Fofana nee na ka xelam dem mu samp ko du kenn ku dul doom ji nga xam ne non li ma wax sànq de da ngeen koy caaxaane nii rek mais ñaar ñu xonq ni bu ñu dajee ci terrain bi gëm sa bopp ak Karim Meïssa Wade. est-ce que gëm sa bopp n'a pas pris les devants déjà. kan. amul longueur d'avance. waaw est-ce que amul longueur d'avance. Karim Meïssa Wade ak yéen. comment ça. Karim Wade n'a jamais gagné. loolu nañ ko njëkk wax ne ko. bureau ku gagné point E mënoo gagné présidentielle. Bougane Gueye Dany n'a pas encore gagné une élection moom en tant que candidat mu jëm ci wàllug local yi gis nañu ko. mais coalition am gagné pour le moment sur le plan des coalition am na ay communes. amul différence y a aucune différence. coalition am na commune. ana ñi ci nekkoon. nga ne ñu ngi fi ba léegi. ana conseiller yi mais tey Karim Wade c'est le parti démocratique sénégalais. quoi qu'on puisse dire moom moo jël troisième ci élection yi. kan. wàllu moo jël troisième. moo jël troisième ci élection yi. waaw gëm sa bopp dem quatrième. waaw c'est bien. waaw donc loolu yëpp mën na ne yàlla baax na nañ ko waxtaanee jubboo seen biir rek amul benn problème muy wàllu wax ñoom seen. ayca bés bi dafa ñëw ci bés tey jii mu di xew bu mag bi nga xam ne ñëpp jàpp nañu mooy njëriñ bi te donc Abdoulaye Wade. yi nga xam ne invité nañu leen sportif yi artistes yi ñëpp teew nañu ngir nag gala bu mag ku ci mel ni kon match de gala bi nga xam ne dafa war a am kii di Diouf ak nag Fadiga contre Eto'o ak Drogba donc tey dafa am benn match de gala bu nga xam ne moom la ñu koy ubbee donc gloire yooyu nga xam ne def nañu lu ne jaloore bu nekk ci réew mi donc dañuy football non tey nag événement bi moom. kon ancien gloire yi ñooy football tey. dañuy football tey ñoo koy ubbi. donc ku ci mel ñoom Abdoulaye El Hadj Ousseynou Diouf Fadiga ñoom ñëpp ak ñoom Samuel Eto'o ak nag kii di Drogba dinañ leen fa gis tey le mandat dafa ñëw si li nga xam ne rek moom mooy politique infrastructurelle au Sénégal ñu ne nag neexul ba neex mais président Macky Sall loo ko mënti waxal moo di tàmbali naa am bilan te mu ngay yokk li nga xam ne moom mooy bilan am du palpable daal maanaam loo xam ne mën nañ si teg gët jamono ji mu ngi koy liggéey ci réew mi loolu la yéenekaay bi wax yéenekaay bi ñëw ci ay kaddu yu nga xam ne kii di Vox Populi ay kaddu yi nga xam ne maire Aliou Sall maire woon bu Guédiawaye daf ko yëkkati di daan xaafu moom nag jamono ji xam naa yaakaar naa dafa waroon jëndi glace rek dafa waroon dem ba tëngee jëndi dem dugg Kappa jëndi glace ndax moom li mu wax moo di fu mu nekk nii dootul nangu ku ko jàll baat moom nee na dëkkab dóore fee koy testé mbajum kanam la borom a koy fejal boppam nee na ku ko jàll baat sa Guédiawaye googee dana defanteex moom ay kàddoom la moom Aliou Sall moom mënoon naa jënd glace rek fu dëgg neex yàlla daal di seetal rek fu mu nekk nii xeex bi taluñu ko rapprochement Wade Macky 3e saison bi la ñu nekk nii bu doon film ñu ne ñoo ngi ci 3e saison bi en tout cas seen waxtaan ñëpp fu mu nekk nii dafa mel ni umpatul kenn Kayar chavirement benn gaal moo suux juróom-ñaar ci ay nappkat ñàkk seen bakken loolee nag wax fa dëgg neex yàlla sama mbokki moo li am nañ lu leen metti local yi les plaies locales mu mel ni conseils yi boo seetee ba ci biir wàllum incompétence copinage absentéisme doon na lu nga xam ne ni góom la te faw ñu saafara ko bu ñu bëggee suñu gox yeex goxaan yi daal di nag suqaliku les anomalies maanaam rëq-rëq yi nga xam ne gàllankoor la mën a ne élection non paritaire yi nga xam ne élection yi ak nag parité bi ñu respecté wul ci conseillers yi ci conseils municipaux yi ak départementaux yi loolee nag anomalie la bu nga xam ne nii bëri na ci ay jigéen yu nga xam ne takku nañu taxaw ngir nag loolee ñu daal di koy corriger sa na mu gën a gaawee am na yéenekaay bu ñëw ci Pape Cheikh ba nga xam ne ñoo waxoon góor gi dolli ñu dafa mel ni ñoom dañ leen zappé ci li nga xam ne moom mooy événement bi artiste Sénégal yëpp takku nañu taxaw ngi dem waaye ñoom ñi wéyoon góor gi dolli ñu dafa mel ni kon kenn dolliwu leen ci liste bi ñoom Pape et Cheikh xam naa dañuy bet ñu ñëw foofu di way góor gi dolli ñu te xam nga waa ji pareegul te waa ji xam naa xelam dalagul donc waaw góor gi doyal waaw maam bu délégation maam di dugg ñu naan góor gi doyaluñu góor gi dolli ñu nga gis maam Diarra Fam di yëkkati bay tëlu xam nga loolu du neex président Macky Sall. bu fekk waa ji ko invité doyalul. waaw te waa ji ñu invité moom bu fekkee doyalagul boo nee góor gi dolli day metti les rencontres de Paris dajawoon nañu Paris nee nañu ñii ne Conakry ñii ne waxtaan bi mi ngi dooree sa Masalikul Jinaan en tout cas lu mu ci manti doon de jàpp leen ne maam mii ak doomam ji
ñu bëri nee nañ réeroo ñu de li koy firndeel moo di doo tuddee doom koo xam ne ni da nga bañ jikkoom boo bëggee mu jël juróom-ñaari jikkoom doo ko koo bañ doo ko tuddee sa doom te nag bu demee bu tuddee que lii rek jàppal ne kon am na ci avalam ndax maam xam nga ne moom paaka la kenn du ko jiitu ci li ñuy wax mbartal xaw ma loolu la ñuy wax biñ ko bëggee tuddee AIBD dafa bañ ba lànk tëdd ci suuf donc am na fullaay bu bëgguloon ñu tuddee ko stade bii dara bu ko kenn tuddee te boobaa nag dina jaar fu ñaaw foog nga xam ne nii wax fu dëgg na xel am na fu mu jaaroon gars yi di ko fàttaliku. isolement bu Yewwi en téléchargement Karim Meïssa Wade le grand gagnant dafa mel ni Karim Meïssa Wade bu wàccee de gars yi ba duñ jël waa Yewwi teg leen de côté lu mu ci manti doon yéenekaay bii di Walf Quotidien foofee la génne El Hadj Ahmed Aïdara ana yéenekaay bi si ñëw en kii yéenekaay bi ñëw ci El Hadj li mu woote voilà l'info. nee na El Hadj Ahmed Aïdara jamono ji ak yorinam sa Géejawaay lu mu ci woote du lenn lu dul tëddee ñaaxaanaay waaye gestion bu nga xam ne nii waa Géejawaay ku si nekk da nga cay am sa parole da nga cay am sa kàddu waaye da nga cay am sa xalaat gestion bu nga xam ne ni sobre et vertueuse amul benn taf yëngal bu nga xam ne ni dinañ ko bàyyi mu jàll ci li nga xam ne mooy gestion ba sa mairie bu Géejawaay El Hadj gestion sobre vertueuse et inclusive participative donc mooy ku si nekk am nga sa xalaat boo mën a joxe bu fekkee suqali Géejawaay moo la tax a jóg kon nag Yacine. merci moom 7h58. merci beaucoup merci. ñu jox la député du peuple. waaw nañ dem jàll si xibaar yi laata loolu une petite page de pub ba ñu ñëw faram-fàccee li fi yees ànd sekk Birahim Diadji Touré Mame Mbaye Ndiaye Hadj Mansour Mamadou ba suba ak jàmm incha allah. bi juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees ci bopp xibaar yi tey jii la ñuy dalloo stade bu bees bi ni ñu doon tabax ca Diamniadio noppi na ay turki ñoo ko doon tabax sabab njiitu réew turki mu ngi fii ci Sénégal lu mooy loolu itam am na yeneen juróomi njiitu réew yoo xam ne sàkku nañu fi seen teewaay stade boobee ñuy duppee ki fii nekkoon njiitu réew Sénégal di président Abdoulaye Wade. plateforme solution dajale ay mouvement de soutien yu Karim Wade dénoncé mauvaise gestion ci biir parti démocratique sénégalais mooy li sabab seen néew doole parti bi jamono ji tembe ñu ngi sàkku ñu soppi ñu jiite banqaas yu mag yu parti ba. des na wax itam ci sitting bi nga xam ni agent de santé municipaux yi ñoo ko doon amal fële ci Grand Yoff la ñu doon réclamer mooy seen ay salaire te it nag faw ñu jublu ci ni mu gën a gaawee dàq ñu amal beneen grève ginnaaw toogaalu ñaxtu boobee ñu amaloon. wàllu sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mboup inauguration stade bi mooy li ciy gën a fes yéen kaay lañu koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bundoo yi faram fàcc gi ak Mame Mbaye Ndiaye. Voici Trafic News. Papa Ali Cissé.